ba mu demee moom it juróom-ñett fukki nit la àndal ci xare ba ñu war ay fas waa muhaajiroon yi maanaam waa Makka ñu jóge woon Makka rek lañu lamsaar bokku si waaye bu ñu bañ demee xare amul mu dellu takkal drapeau Hamza moom it bàyyi la ci moom mu jëm sayful baxri fanweeri góor la àndal ñoo xam ne ñëpp ci muhaajiroon yi lañu bokk amul ansaar waaye ku ñu wax Mujj ibnu Amr moo dox diggante moom ñam waroon a xareel ba ñu yéewan loo ñu jox leen alal ñu dellu siwaat ba tey xare amul fekk na ko jiite woon xare boobu mooy Abu Jahl moom ñetti téeméer nit ñu war ay fas ñetti téeméeri gawar la amee woon moom ñoo xam ne waa Màkka lañu biñ ci jógee xaswatu fi ñu wax Bawaat moom itam xeex amul ba tey xaswatu Usayra moo ci tegu boobu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu demee am na fa ñaari weer ak i fan waaye ñoom doon xareel dañoo daw ba tey xeex amul xaswatu Safwaan ci tegu moom lañu tuddee Badar bu njëkk ku ñu wax Kurz moo jekki woon jekki rek giñ Misr ne dana xeex Madina jóge Makka bu mu dikkee mu takk ay fas ànd ak ci gawaram yoot ba nga xam ne guddi na mu am benn yahood bu ko tegtal fi gën a wéet ci Madina nga xam ne mën na ñëw faf fa ak jur lakk fa ay toile rey fa ay nit daw ci guddi gi dellu ñu dàq ko jàppuñu ko moom itam xare amul beneen moom it suñu bi ci tegu mooy suñu Abdullah ibnu Jahsh Abdullah ibnu Jahsh yonent bi daf koo yebaloon jox ko nag ab leetar ne ko leetar bii bu ko jàng lu dul nga dox ñaari fan boo doxee ba am ñaari fan nga soog koy xotti Abdullah ibnu Jahsh dox ba am ñaari fan xotti leetar bi gis ci ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf koo digal na dem ba bat nax la mu seetal ko waa Qurayshin ñi nga xam ne seenum njëgg demoon na Iraq xam xabaar ya ak fi ñu toll ak nañuy doxale mu ñëw wan ko ne ko nag bul forcer kenn boo jàngee leetar bi na nga ko xamal ñi nga àndal ku mu ci neex nga ànd ak yow ku ci bëgg a wàññiku nga bàyyi ko mu wàññiku bi mu jàngee leetar bi wax leen ko ñoom ñëpp ñu ne ñun yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu ko neex duñ ko jëndee dara te fi mu ne ba faaw mu dem ba àgg bi ñu demee nag ba àgg ci béréb ba ñu fekk waa Quraysin seen njëgg ma jóge na Iraq bay ñëw ñu dajeeg ñoom ba séenante bi ñu séenante ñoom ñi nga am seen gànnaay yi ñuy aare alal ji nga xam ne mooy marchandise yi ñu jëndi woon war ko defi commerce buñ jëndi seen Makka Abdullah ibn Jahsh mi ma àndaloon dal na tey jii kat moo mujj ci Sha'ban kon nag weer yi nga xam ne araamal nañ ku ci xare ak ku ci tuur deret bis bee ci mujj buñ toogee ba guddi ñu raw nu dootuñu mën a dal ci seen kaw te kon xare du am te itam buñ leen dàqee itam ñu dugg ci xam ngeen ne Makka dafa am xaram foo xam ne ku fa xas ba dugg araam na ñu rey la awarat sax kenn du ko fa rey buñ sàgganee bañ àgg fa duñ leen mën a rey kon dana war a dal ci seen kaw léegi ba ñu waxee loolu ñu daal di njëkkante Abdullah ibn Jahsh ñu dal ci ñooña rey ci ñu bari nangu alal ja waa Makka nag dégg ko dal ne Muhammad ci boppam dafa daganal léegi weer yi nga xam ne dañoo araamaloon ku ci xare te Ibrahima maa ko araamaloon suñu borom moo ko def bi nga xam ne Abdullah ibn Jahsh si ñibbisi na Madina yonent bi daal di ne suñu borom seedeel na lii Abdullah ibn Jahsh si def ànduma ci wane ne daal xeex na ci weer yi nga xam ne araamal nañu ku ci xeex moom ànd ca ba mu ko defee Abdullah ibn Jahsh ci boppam am naqar moom ñu mu àndaloon ñaar ñi ñu jàppoon dafa leen di jaam yonent bi ne du leen laal alal ji si jóge yoon yonent bi ne loxoom di ko laal ñu toog nag ñoom it am njàqare am jaaxle am rus aaya alquran wàcc yasalunaka ani shahril haram qitalun fihi kabirun wa saddun an sabilillahi wa kufrun bihi wa masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbaru inda Allahi wa fitnatun akbaru min al-qatl wan leen ne leen waa Makka li ñu def moo gën a rëy rey nit ci weeri araam yi ndax tere kaaba ak yàlla gi ay nit ñu gëm ne leen du ngeen ko wër
jàpp ay nit yu gëm yàlla gëm yonentam ñu di ko fitnaal ne leen génn leen seen diine ba ñuy bàyyi seen diine ñuy daw génn leen moo ci fa seen alal ak seen ndey seen i baay ak seen lépp loo jàpp bant yett ko ba noppi wala doj di ko jaamu yooyu gën a bon fuuf xeex ci weer wu ñu araamal ba mu ko defee Abdullah ibn Jahsh nag daal di yaakaar loolu mu defoon mu am ci yoolu xare ci yoonu yàlla mu dikk na yonent bi ndax nun gannaaw aay ji wàcc na suñ borom topp nu wane na ne liñ def dara nekku si ndax daana am yoolub ku xare yonent bi ne leen waaw da ngeen am yoolub ku xare ñu soog a dagal na nag la ñu jële woon ca xare booba loolu mooy xare bi nga xam ne fi ñu njëkk a xeexe ak waa Makka Abdullah ibn Jahsh boobu Suryaam la woon mu daal di jógee bu Naxlata loolu ci at moom nga xam ne am nañ Makka juróom-ñetti weer fukki weer ak juróom-ñett suñu borom digal yonent bi ne ko léegi bu ngeen di julli bu leen jublati baytul muqaddas na ngeen jublu Makka yahud yi gën a amat lu leen naqareeti gën a bañati yonent bi